fukki fan ak ñett ci weeru juin atum 2011 la askanu Sénégal génnoon di ko ñàkkanteeg takk der yi lépp ngir fànq dogal ak bëgg-bëgg bi nguurug Sénégal bëggoon ci jamono yooyu. lépp mi ngi tàmbalee alxames ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin askanu Sénégal génn góor ak jigéen mag ak ndaw ku jégi muy opposition ak société civile mouvement Y en a marre kenn desul ñu fëx jawali ca ngombulaan ma muy assemblée nationale nde booba ki fi nekkoon njiitu réewum Sénégal di maître Abdoulaye Wade moo jox ndawi ngombulaan ma muy député yi ay càkkutéef ngir ñu càmbar ko yaxal ko maanaam Abdoulaye Wade moo dogal projet de réforme constitutionnelle d'un ticket présidentiel vice-président d'être élu au premier tour avec seulement 25% des suffrages exprimés maanaam maître Abdoulaye Wade daa bëggoon député yi wooteel ko ak joyanti ci charte ndeyi réew mi ngir mu mën a am topp njiit maanaam vice-président teg ci bu leen askan wi falee ci téeméer boo jël ñaar fukk ak juróom muy 25% ñu dal di wat ndam li lii nag moo yëngal réew mi keroog ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin bis na tey atum 2011 lii nag ñu gën a bari ci askan wi dañoo gisoon ne président Abdoulaye Wade am na lu muy waajal taxoon na it ñu wàccoon ci mbedd yi defub ndiiraan wutali ngombulaan ma di assemblée nationale ngir bëgg a tey ci gàmbak xatax ndaw ya fa di député yi amoon na ay député yu bañ fa rek askan wi ku mel ni maître El Hadji Diouf. Le peuple s'est dressé, le peuple a dit non, ça ne va pas continuer. Vive le peuple! Pour le peuple! La victoire du peuple! Cheikh Bamba Dièye moom daa dem ca njënd la ne ràpp boppam yeew ca giri pale ba Moustapha Niasse moom gàddu ay dojam fas yéene koo ñàkkanteeg takk der yi Macky Sall gàddu mat laam ne noppi na ngir dem kaso waaye Y'en a marre ñoom di findoo ko walgas lépp ngir càkkutéef gi bañ a jàll kilifay diine yépp wax nañu keroog daanaka tax na maître Abdoulaye Wade ñetteeku ca Doudou Wade moo ko yëgle keroog ne maître Abdoulaye Wade bàyyi na li mu bëggoon te askan wi bañ ginnaaw bi ko ay kilifa diine yu bari wooyee lii nag moo giifal ñu bari keroog altine ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin atum 2011 mbooloo mi génnoon keroog 23 juin mujj soppi ku nekk ab kuréel ñu naan ko mouvement 23 juin ñii nag ñoo génnaat di sàkku ci maître Abdoulaye Wade ngir mu abal leen réew mi yëf ya gën a yëngooti ndax maître Abdoulaye Wade noppiwul ngir bàyyi réew mi la ca gën a doy waar sax dafa bëgg a yóotu ñetteelu mandat loola gën a xambaat askan wi ñoom it ñu jaajuwaat taxoon na gëbla gi di añ ak a reer ci ay suusalukaan yi maanaam capitalu Sénégal di Dakar nekk ci dàqanteeg takk der yi ni kiy joorante ay doj ñu leen di sànni ay lacrymogène opposition réew mi ñoom saa bu ñu xëyee daje ci mbeddi ndakaaru yi di ñaxtoo ko findu lépp ngir maître Abdoulaye Wade bañ a yóotu ñetteelu mandat ci mim réew ànd ak li fi jaar lépp nag taxul benn yoon maître Abdoulaye Wade yëgal ko yaramam wala sax kon bu ko yëgee tamit day fenatal ndax ginnaaw 23 juin réew mi meloon na luy bëgg a toj maître Abdoulaye Wade génnam bu njëkk jàkkaarloog askan wi kàddu yi la wax. Je salue à cet égard le sang-froid, le professionnalisme et le sens élevé des responsabilités de nos forces de défense et de sécurité. Et j'exprime ma profonde compassion aux blessés et leur souhaite un prompt rétablissement. maanaam buñ ko doon tekki mooy li fi jaaroon keroog ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin daanaka as call mber dong la waaye call mber loolu moom moo ko mujj yóbbaale moom ak i surgaam génne leen te njënd la muy pale ba. maître Wade ne ak dee faaw mu yóotu ñetteelu mandat ci élection yi war a am ci jongante yi xëccoo jiite réew mi yi war a am ci atum 2012 donte sax doon nañ ko tiiñal ne moo fi waxoon du yóotu ñetteelu mandat waaye ba tey moom Wade lii la tontu. kon nag ku ne président moo fi dige woon ni du présenté yow nga ne ko mënoo koo prouvé amul fenn amul mënoo ko prouvé fu mu ko waxee du bind du journal du télévision bu insister nag nga ne ko moo waxoon waxeet nañu wax leneen nga ne ko nañu wax leneen. lii nag réew mi far def ko xewin ak wayin koo dégg rek mu koy wayantoo xew-xew yii nag ay yàqu-yàqu yu bari am na ci ba tax na ñaanatuñ ko yàlla waaye yóbbante bi ñuy def sunu njiit yi mooy ñuy sàmmonteeg seeni kaddu rawatina bu ñuy dagaan baatu askan wi ndax daanaka dañ lay dig ba dig la loo xam ne yow mi ñu koy dig sax xam nga ne munuñ ko wala duñ ko def kon wax loo mën def loo mën soo tëddee nelaw dee leen digee lu ngeen mën te it na ngeen bàyyi saa bu ñu leen tungamee ba ngeen ne nong ci kaw nguur gi fas yéene di buur di bummi ndax bëri na ñoo xam ne bu ñu leen di fal dañuy
diggee ñaari mandat te bu ñu toogee di yóotu beneen mandat mu mel ni daal mandat moom maccum tàngal la rek bu jeex nga yóotu beneen. jàngat yi ñu mën a def nag ci xew-xew bii xewoon bis na tey mooy gis nañu keroog Sénégal gu def benn tànk jàmmaarloog nguur gi fi nekkoon ci ay jamono loolu ñu bari di ko rafetlu waaye mu mel ni rek xew-xew yi saa bu amee dafa mel ni politiciens yi dañ cay potoxlu ñëw lëngoog askan wi tong leen jàppale leen ba ñu yegg ca njënd la waaye it yenn kuréel yi war nañoo bàyyi saa bu xew-xew yi amee ñoom it ñu xool ñenn ci opposition bi tong leen jàppale leen ñoom it ba ñu dem ca pale ba au lieu que ñu wàññeeku ndax gunge yegg baaxu ca waaye ñoom dañuy yegg ba ca biir pale ba nag boole koog di laaj seen wàll ci nar wi mu mel ni daal réew mi tong-tong la ndax bëri na ci kuréel yoo xam ne dañuy jàppale kenn ci opposition bi ngir bu demee pale mën leen a jox seen wàll ci nar wi loolu it kuréel yooyu war nañ ci bàyyi xel rawatina société civile bi ñuy farek askan wi ku bëgg a laaj réew mi wax ñu lu ñu doy nañ la gunge waaye bu ñu demee nag ba juppale ba nañu wàññeeku toog tey xaar buñ gisut lu ñu xam ñàkkante koog yet ba mu saf sàpp ni ko ndem si yàlla si daan defee alxaaji Sidi Lamine Niass. laaj bi ñuy laaj nag mooy Sénégal fan la jëm ndax ku yóotu réew mi ne su ma toogee wàññi sama mandat teg ci ñaar laay def dem abal leen waaye boo toogee ba yëfi neex say dag wër la rek nan la yow a ngay yóotu beneen mandat ndax ba fii ki jiite réew mi waxul dara lu leer ndax day yóotu beneen mandaam déet loola ab laaj la waaye ndax lu mel nii dana fi amaatit loola beneen laaj la yéen a cay tontu.